asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi nga xam ni itam duñu tardé benn yoon programme Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek ma fekk la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat nañu nag beneen yoon ci jàkkaarloo gi ni jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi tey ndem sopp na yàlla daanu xuusati ci gàncax gi xuusati ci tawat ak jafe-jafe yi nga xam ni askan wi ba léegi ñu ngi wéy di gën di jànkonteeg moom te Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di ci bay waar wu rëy ngir sàkk ci pexe Serigne bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. Serigne maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk Serigne bi laata sax ñoo xuus ci gàncax gi ak itam tawat yi nga xam ni tudd nañu ko léegi damay ñëwaat ci ñetti fan yi nga xam ni sëti yaay Fatima yi dañ ci def jëf ju rëy. gis ngeen sax vidéo bi ñu ci def lan nga yëg bi sëti yaay Fatima yi yëpp dajaloowee wax ni nga may leen ñu dugg ci terrain bi wane li nga def ci ñoom ban yëg-yëg nga doon am ci jamono boobu. waaw xam nga boo xoolee daaw ci waxtu wi maa nekkoon ci terrain bi daaw ci waxtu wi ñoom it ñu ngi bokkoon ci ñu doon daw di topp ci oto yi. ren ci waxtu yi ñoom ñi ngi séddale kon muy dellu si waat baat ba ma la waxoon ne la kuy dund di xeeñ su dewee du ma ta wax ku yàlla jox succès jox na la ko ku yàlla jox cër jox na la ko mais ndax nit am na sañ-sañ tibb ci biir cëram partagé ko te mooy li xew ci sëtu yaay Fatima sama diggante ñoom tàggat nañ leen man maa jël ay moyen jox leen man maa jël doole jox leen ci kàttanu sama borom te mooy buñ soxlaa ma yëkkati jox leen bu dee xaalis dama leen di jox bu dee voiture dama leen di jox ñu demal seen bopp seen premier jour yaakaar naa wàcc nañ ci terrain bi ba biñ dogoo génnaan nañ ci terrain bi seen deuxième jour ñu organiser ko fii ci kër gi troisième jour bi ñu dem ci yenn brigades yi ak yenn police yi ak yenn zones yi nga xam ne am nañ ak ay relation ñi nga xam ne ay ndomba tànk lañ yor saafonte ak ñoom jox leen seen àq ñibbi si wat bon pour man defati na lay tudd rek waaw defati na lay tudd parce que man daa bokk ci sama àdduna daf maa neex joxe daf ma neex sama deret la nekk su ma ko deful sax du ma nekk à l'aise ñoom maa ngi leen wax barki démb rek ne leen yéen seen fond de caisse tibb ngeen ko joxe ba mu jeex ba ngeen obligé lebaat ma xaalis defaat ci pour joxe ci sukkaru koor léegi nag ma leen laaj bu ngeen demee bay tibbaat xaalis leb pour joxe sukkaru koor affaire yaa ngi bëgg a métti nag ma ne leen ndax xam ngeen ñaata ngeen ma yoral ci xaalis ñu ne ma déedéet ma laaj seen adjoint ñaata ngeen ma yoral ci xaalis mu ne ma 4 millions et quelque ma ne ko kan ngeen may fay sama xaalis mais pour wan na la ñoom it ñu ngi tàmm amuru joxe ba bu jeexee li ñu yor seen kees dañuy ñëw laaj ma joxe jiwaat c'est-à-dire que joxe dafa métti mais ki ñu utal budget kees jox la nga joxe ba mu jeex nga ñëwal abaat budget tegaat ci ku mu doy lu lay doyati ma yëg ne li ma yaay Fatima nàmpaloon la ma ci duñ ñi ak mu néew maa ngi koy partagé boo dee ku déggul duñ ñi nag mooy li béy di def guddi maanaam bu logee ba suuf sedd moo xam sump la moo xam leneen mooy waral boo demee ci géttu béy sump yaa fay ëpp parce que guddi la ñuy duñ ñi
li ñuy réservé woon pour mu génn kon nag la cay leket la cay oignon la cay fur wi lépp maa ko dugal sama bopp la cay soble la cay pomme de terre la cay ceeb la cay diwlin la cay enveloppe tamit dañ ko def te yàlla dangu tax waaye yàlla na yàlla dajale loolu lépp def ci compte Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha parce que yàlla dogal far métti yàlla dagal sopp métti te dama koy xool ci xale yi gis ne jamono bii cofeel bi ñu am ci man dafay dem ba damay jaaxal sax moo tax parfois ma toog ak ñoom nga jàpp ne sax mu maa nekk tooñ barki dem di la wax ne bi may génn war a génn pare laaj leen rapport seen journée bi lan la mais da ngay yëg ne ñoom comme employé bu waxatul ak patron léegi nga xam ne sutura yàlla rek kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax waaye pare gu ma pour teggi sama tànk ci sëtu yaay Fatima yi te man ak ñoom ba ëllëg ñuy dégg ay député wala ñuy dégg ay ministre wala ëllëg ñuy toog ci bànqaas yi gën a kawee ci réew mi ci kàttanu suma borom te barke Muhammad dina am billahi la si la ilaha dina am ndax maa ko dogg sama borom ci barke yaay Fatima te ka ca géej gi li muy wax maa ngi koy dégg ci sa casquette soxla woo casquette nomination député ou ministre parce que li nga mën mënuñu ko parce que ñoom seen nomination nguur la bu jeexee ñu torox yow sa nomination jógewul ci nguur jógewul ci xob feneen la jógee kon nag tànk fi ñu la teg sa tànk yaa ngi ko fi teg samina wa atax naa dégluñu rek ñiy bind nañu bind ñi mange la ñu mange je m'en moque may teg ndawal ci kàttanu suma borom xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf mu ngoog kon nag li wolof di wax rek xale bu yoo xam setee mën a bokk ki mag waaye waxuma la ay magi kese waaye dana mën a bokk ak ñëpp loolee moo feeñ ci sëti yaay Fatima yi te kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy moo ko jëmbat ci ñoom. Serigne bi man de keroog bi ma gisee nga joxe machine à laver dama ne kii nag wax dëgg yàlla deseelatul jigéen ñi dara ndax ku ne xam na fóot coono ya ca am. ki nga yëkkati machine à laver bu bees tàq jox ko ni ko courant ba koy dawal maa la koy jox ndox ma koy dawal maa la koy jox espace ba sax maa la koy jox ca dëgg-dëgg nag deseelatoo leen dara. maa ngi ciy waajal sax yeneen yoo xam ne ñoo gën a doy waar yooyu mais man yàlla dogal lu ma xas a tudd sama làmmiñ dinaa ko réaliser lenn rek laa xam ne nekkul sama loxo muy dee ak dundal ci loxo yàlla sama waroon a nekk. mais lu ma mënul duut baaraam mu am gisuma ko ndax nee na xam naa waxtu yi xam naa heure yi xam naa kañ la te yàlla jox na ma moyen te suma borom rus na ma bi ñuy dem élection yi laa leen waxoon na leen ngeen baal ma keroog ba ñuy tëj seen collectif bi ñu leen ñii tax ñu leen di jàppale ñun ak ñoom la waaye ma tegal ne leen après dimanche nag xaayaan ko dégg séeréer parce que parfois man damay am données yi ci biir xol yi direct tee ko te mooy même zone bi ma nekk tënkuwuma ci nomination ci li ma tënku rek mooy ruuxu yaay Fatima fi la nelawee te bala maa nelaw faaw Tiwaawan Njasa wala Lamsar mel ni Almadi wala Ngor ku pare pour fekk ci setu yaay Fatima yi bienvenue parce que ubbil na ñëpp seeni buntu waaye duñ ànd ak warkat te duñ ànd ak hypocrite parce que ñoom duñ ay nit intérêt moo tax ñu nekk ci seen dynamique gu bopp mooy luñ soxla laaj ma jox la ñu tracé seen bopp dem kon nag benn objectif dong lañ am ñoom te moom laa leen sant mooy fexe leen ba jigéen buy màtt tuuti coono gi daan daj bu mu amati. fexe leen ba bu suuf seddee ki malees daane mu war a wër fii yëpp gis oto bu ko yóbbu malgré tali bu baax sax amu fi lampe mbedd yu leer sax amu fi waaye seen wareef def leen ko yéen mooy loolu nekkul seen loxo ci loxo état la nekk yéen seen loxo mooy seen diggante ak population bi
bu laajee machine dinaa ko indi te waxoon naa leen ne leen dinaa fi démarrer ay boutique yoo xam ne alimentation générale lay nekk ba bépp boutique wala lépp lu nit di jaay ci marché yi di nga ko fekk ci biir quartier bi te budget bi ci war a dem voté naa ko ba teg ci taabal ci seede yàlla suma borom bërki dem laa waxaa soxna bi ne ko demal nga yóbbul ma ci diw nekk na ma defaral benn plan dama bëgg ñu créer fi benn restaurant ak benn école privée parce que am na njaboot yoo xam ne gis naa ne grève yi dafa bari fii trop te seen daara mi ngi tardé te soxlaawu mu ci dërëmu état soxlaawu mu ci dërëmu naar soxlaawu mu ci dërëmu xarit ci kàttanu suma borom bi ma rus dinaa ko réaliser te di nga toogaat si man ne réaliser naa ko billahi la ilaha illa huwa barke Cheikh Al Khalifa xam naa li sama xol te xam naa puissance bi ma yàlla dénk te li ñuy wax maa ngi koy dégg moo tax baatu gone gi màgg na li mu ëmb dafa bari c'est inconnu nag kon nag yeneen a ngi ñëw sax yorul xaar ci na mu yàlla sama borom te nit mënu ci dara kon nag kuy dund di xeeñ su doyee du mat a wax. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi yéen a ngi jàkkaarloog Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy fii ci saalu Sàkk Pexe yéen ñi nga xam ni nag da ngeen a bëgg a janook moom mardi mercredi jeudi ak samedi 9h ci suba ba midi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ci lay def consultation foo mën a jóge rek ci àdduna boo ñëwee fii ci tableau Tivaouane di nga gis Serigne bi mën ko wax sa tawat wala sa soxla bi nga xam ni daf la ñor lool. ngir am ci yeneen i leeral wooteel ci numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Sëriñ bi gannaaw bi ñu résumé ñetti fan yooyu nga xam ne bokk na ci fan yi nga xam ni kenn dootu ko fàtte ndax jëf yu rëy yi ci sët yaay Fatima yi def damay ñëw ci beneen jafe-jafe bu nga xam ni jeunesse bi ñu ngi koy dund xëy na du ñoom kese sax waaye ñoo ci gën a fees muy ñu nga xam ni dañu nekk ci am tux mu metti wala ñu nekk ci am naan mu nga xam ni mënatuñ ko bàyyi dem na sax bay jur gàllankoor ci seen yaram sëriñ bi loolu ndax ñaan mën na ci dara. waa xam nga feebar weesuwut ñaar yi mooy bii ak bii feebar gënu ko weesu ndax tux amul lu muy jëriñ lu dul yàq say organe naan sàngara amul lu muy jëriñ nit bu dul waye di loola mu tax farata la ci xeex ko mu jóg fi ki yàlla natt mu di ko def ci sagoom dindi ko mën na nekk ki yàlla nattu ñu xiirtal ko ci mën na deñ kon ñaar yooyu yëpp ci kàttanu suma borom dama koy dindi waaye ci kaw nag yow nit ki nga bëgg ko ma noppi parce que bu ma la xasee jox première sangat jox la garab bi nga koy naane journée bi yëpp biir bi daw la yendoo ak yow maanaam lépp lu secret mu sa def sa biir yaram journée boobu lépp ngay détruire mu deñ mën na la commencé benn fan ba ñaar ba ñetti fan du la bàyyi lépp lay lancer mu génn soo paree beneen nit ngay nekkat ma wax la benn mbir tey loo musul xam te xam naa mosoo ko na xaar doo gis parfois ñuy wax yàlla da leen nag ñu am biir ba mu jaaxal leen ñuy wax ne gares laak du gares ak yu kenn xamul garab bi ma lay jox ci 24 heures nga xoolaat sa bopp lépp laay déclenché mu wàcc mënoo ci dara naan rek garab rek laa la jox ne la boole ko gerte bu saaf ba noppi yaa xam gerte caaf ou mu nekk gerte kemb mais bi gën mooy gerte bu lakk bi tuuti rek nga boole ko moom mais soo ko xasee lekk bul génnati da ngay laaj sa bopp laaj population bi ñi yàlla nattu biir yooyu di leen dal lan moo koy arrivé ci ñoom parce que ñeent yi ndajale ñoo bokkul pexey soxna mi ngi ci biir pexey xol bu neexul mi ngi ci biir kan mooy xol bu neexul ki nga xam ne xëy ma ngontam yëpp mooy pour nga def 4 at mu réaliser li des moo tax ma wax keroog njaboot yi ne leen bi leen di jox ñuy génn dem yenn cérémonie yi ma wax leen ne leen bu ngeen génnatee bu ngeen sax maree ndox bu leen ko jënd ci boutique wala boisson wala bu mënul ñàkk bu leen ko jaayee na ngeen ko téye bës ko
bu defee aération wala mu génn ndox bu leen ko laal parce que yéen ñu bëri bu leen détruire léegi ci boisson la leen détruire parce que fa lañ koy vacciné yaa xam soxna bi la sopp la yaa xam góor boo xam ne da nga nekk patron ci entreprise employé soxla ci patron lu mu soxla mu defal ko yaa xam mu di la servir ataaya yaa xam mu di la servir boisson yaa xam mu di la servir leneen mais fu jamono di dox seringue la ñuy jël vacciné ko ci yow nga jël boisson teppi naan jàpp ne fi mu toll nii gan maanaam ginaar yu diis yi la fekk benn ginaar resto bi ngay fréquenté ñu vacciné ginaar yi jox la bokkut ak café bi ngay xëy naan suba teel gi waaye léegi yii yëpp mën na daje ci yaramu nit di mars wala biir di normal malgré lekk riba la mais yi ci ëpp pexe koy def te ci namu yàlla suma borom 24 heures ma décanté mu wàcc barke Muhammad c'est-à-dire moo tax faj ñaar rek moo ci des léegi mooy fan laa jaar pour bàyyi ko mais amatuma lu ma ñuy réaliser ti moo tax chaque jour parfois ma ñaan yàlla sama borom nekkul maa ngi lay ñaan jamono ji nga may ma échec ci wàllu faj ndax ma mu nekk porte bu may génnee waaye su ma defee sax allah ma ba tëdd guddi njaboot yi ñëw day mel ni dañ gën a wóor ma ne ma kaay ma xamal la de walaay fegala goo bëgg nga cee génn mais yow ci génn gum noonu ci ñun la dépendre mais dépendre ci yow kon naan bii sàngara la tux jàngoro la bu dee tux suwaawu nit ki lay nekk nga di ko def ca la mag ba waxoon ne ndaw moo yar moroomu ndawam ci ndaw nga koy jëlee ko moom bu dee naan sàngara la même chose noonu mën nañ la xiirtal yàq la nga def ko mais yii yëpp bu mu ci dal ci kàttanu suma borom solution am na ci waaye ci kaw nit ki bëgg ko bàyyi nag ci kaw laa wax de nit ki bëgg koo bàyyi kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax. jërëjëf kon nag yéen ñu ni seetaan am jafe-jafe bu ni mel wala sax ngeen am mbokk mu ko am kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax na ni lu ci mën a xew rek solution am na ci waaye nag da nga wax ni ki koy def pour ñu faj ko faw rek mu nangoo faju kon ki nga xam ni dafa am njaboot bu nga xam ni dafay def benn ci ñaar yi muy tox mu metti mbaa muy naan mu ni xaaral ma seeti kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngir mu sàkk ci pexe donte ni sax ka mu koy wutal yëgu ko loolu naka lay demee su boobaa. non mën na deñ parce que ki yëgul li xew mooy ki nga xam ne par exemple tey sangam wala soxnaam pare na pour mu denc moom xaj na su fekkee wax ak nga moom déggul mu leer na kii nekku ci tayeef maanaam wax naa la bi pexe def ak bi suwaa def ki suwaa def da ngay négocier nga wax ak moom mais ki nga xam ne pexe moo ko def kooku du ma ci calcul loolu kooku day dem jaar partie 1 ci sangat ñu débale ko leen ci yaram bi yëpp ba mu deñ set wecc conscience am ñëwaat nga ne ko bàyyi li mu bàyyi ko dafa am loo xam ne wax moo koy réglé am loo xam ne wax du ko réglé duma rek nga wàcc mais xeex bu tuma ci gaaw àgg ak nit parce que da ngay toll foo xam ne nag ñaari duñ mën a àndati quoi waaye nag parfois ma xeex ndax période 72 heures yi xeex dëgg def naa ko nag moom ah maa la wax lii xeex dëgg laa def barke Muhammad parce que mënutu la ñàkk nag ah sutura yàlla rek. mu ngoog kon nag mbokku téléspectateurs yi ni ñu leen ko waxee woon ci njaal benn gi rek jël nañu benn jafe-jafe bu nga xam ni dafa late lool ci dëkk bi muy ñi nga xam ni dañuy tox mu metti mbaa ñuy naan bu nga xam ni xëy na mënatuñ ko bàyyi ba muy jur gàllankoor ci seen yaram kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy nee na am na ca solution bu wér kon nag jaaxle moom ci wàllu woowu jeex na tàkk sëriñ bi ma dem ci leneen ndax duñu jàkkaarloo fii ci saalu sàkk pexe ba jóge fii te duñuy waxtaan nag ci gàncax tey ma jël garab gu ñuy wax xoos ndax mën nga ñu wax cosaanam ci garab yi ak su fekkente ni am nay njariñ. waxaata tur bi biir bu xiifee bay jooy nu ñu koy tuddee biir bee xoos moo tax xoos tamit di xoos waxul naa la ca ginnaaw ne la garab la ci garab yi
mais bokk na ci garab yi mag waaye bokk na ci garab yoo xam ne tamit amuñu ngor bokk. lan mooy ngor bu tooyee nga muñ bu wooyee nga muñ waaye xoos boo wooyee du muñ moom na tooy rek parce que nit yu intérêt la nit yu égoïste dëgg mooy xoos waaye li naan nit bu du intérêt am na fu mu lay amalee njariñ même garab yi noonu la mel am na foo xam ne dana fa amal njariñ xoos ji yëpp benn ëpp ko ci doole ndoxu siti kenn ëpp ko ci doole hémorroïde kenn ëpp ko ci doole kàttanu góor kenn ëpp ko ci doole métitu ndigg kenn ëpp ko ci doole ba ci xale bu làq fitam wala xale buy tiit waaye ci kaw ubbi tamit kenn ëpp ko ci doole kon dafa am xas am xob am ren am doomam mu xeeñ xunnu nag di nekk cuuraayu boppam loo ci laaj rek ma tontu la ci namu namu yàlla sama borom. jërëjëf kon nag ñu tàmbali ci reen bi rek nga wax ñu njëriñam. reenu xoos en général boo demee ci xoos da ngay fekk fi mu sax yëpp ban a koy sponsorisé ban nga laal suuf bu wow bi nga tuggee ak ban bi li seen différence ba noppi kon ca ban ba laay njëkkee waaw suufam mi ngi fële. banu suuf xoos ak suufu xorondom banam xoola ñaari différence yi dama ci xorondom nga xool janj xorondom yi suuf bi ak suuf bi sax ci xorondom renu xoos yi même ban bi la nekk teg kee ndox koy sponsorisé kii xorondom yi ñooy voté di ko votel bi jël mais saa boo gasee ci biir xorondom mu tooy nag kon ñaari suuf yi dañoo am doole ci wàllu xëcc mbooloo wala foqati wërsëg waaye am na doole tamit ci wàllu ñaala natt ñu yor góomu robaale góomu dul tëx a wér bu la tëxee nag ma mayal leen tey beneen secret bu bees ci loolu mbaam sëf buy sangu fan lay sangoo ci doomu taal wala ci tàkk-tàkk bu fay bu xalankoo ba noppi tibbal ci suuf boobu faxa sa tànk mu wàcc sotti ci bu dee góor tibbal ñetti yoon ñeenti yoon offrir ba mu des lu nooy li nga wis ko ci bu dee jigéen defal ñetti yoon bu taxee nag nga seeti ki nga war a seeti rek kan lay nekk nag ku ne yaa xam ke sa xel dal kon ban ba loolu njariñam la ba pare avant tout boo ca pare soo ko dem ca ren bi renem ak renu njàndam amaat ay cheikh ci benn côté parce que amuñu jom waaye am nañ seeni suwa mais seeni suwa faaw nga sponsoré ak renu yiir suwa dañoo gaaw ci samp yi nga xam ne maanaam tey nit bu soxla jur uy si ko maanaam jur uy si ko dañ ci am doole jur laa wax de même boo soxla ay oto yooyu uy si la dañ ci am doole man sama bas sama biir oto yi bu ñu ko liggéeyee li mu ëppaat 1 an danaa xam naa sax dinaa ko liggéeyal ñoom ñett soo leen boolee muy renu xoos renu njàndam renu yiir liggéey ko ci samp takk la ñu nekk nga wut xasum sénti takkee ko dañu am doole ci wàllu takk pour oto wala leneen uy si la ci lu gaaw ci kàttanu yàlla te tomb rek nga koy liggéey wane naa la fi yet benn yoon mais beneen côté amaan nañ ci doole mooy ñu yàlla nattu ñu takk leen takk umu ak takk du ñu benn waaw umuti la mën ngaa def sarax mu jàll takk mën nga def sarax te du marche te mooy taas ci yére faaw nga def savel ak ordre mu nekk pour tekki la wala fi mu leer soo waa def ci am ngor moom am na ci doole pour régler loolu mais bu mbir yi compliqué du ko fa xaar moo tax amul jom du taxaw mu ko jàkkaaroog adversaire yi kon kuy dund di xeel su dee du ma ta wax. jërëjëf kon nag mbokk yi xoos moom wax dëgg yàlla njariñ li bari na sëriñ bi wax nañu
suuf bi nga xam ni mooy nekk ci suufu garab gi njariñ li mu amee loolu rek jaroon nañu doyloo ko wax na itam reen bi ak yeneen njariñ yi nga xam ni garab gi làmboon na ko sëriñ bi ndax xob bi moom am na njariñ. xob bi am na njariñ moo xobu was-wasoor mën nañu ànd ak xobu xay mënuñu ànd mais ñoom ñaar lu tax nga booleen ak xobu xay bi moo jar a laaj ndax xobu xay kenn ëpp ko doole ci wàllu shayatin maa la wax li xam nañoo jàpp na maanaam bu la seytaane jàppee demal ci njàndam u fuuf mais xam-xamu xale yi la mais xobu xay il est meilleur ci lu jëm ci wàllu shayatin yaa xam noo koy def nag boobu dama koy denc yaa xam bés bi yaa xam heure bi yaa xam waxtu wi moo tax ay show laa ci yor di teg su ne rek compliqué nag laurier nga koy boole laurier bii ñu lekk nii laa wax de maa la wax li bref kon dinaa si ñëwaat kon xob bi moo xobu was-wasoor bi ak xobu xay bi boole ñaar mooy seen objectif ubbi bu dee alal wala joxe wërsëg en même temps ci biir joxe wërsëg bi dañuy bloqué yaakaar buy tas ndax xobu xay bi mooy tax parce que fële wax naa la ñoom ñaar muy yiir bi ak paftan bi mën nañu ànd ak ren bi mais bu méttee duñ ko fa xaar bu dee ñetti ñi bu méttee xobu xay mooy défendre carte gi ndax xay dafa dëgër te caaxaan dëjjiwu ko ñeneen ñaar ñi des amuñu fonctionnement boobu bu dee xay buy tooy muy màgg buy wow muy màgg ngay xas xay di gën a màgg parce que xay xas moo koy màggal wala même ñu yor garabu xay seen biir kër yi jàpp na xas bi moo koy rey c'est faux xay secret mooy xas ko mooy tax mu màgg am doole mais soo ko bàyyee màggam du gaaw garab bu ne ak lim soxla soo waa ñoom am nañ doole ci wàllu ubbi ak joxe wërsëg te su méttee mën nañu défendre carte bi waaye yow mi yàlla nattuwaat ba tey bëñ sonal la waxuma bi métti bëñ biy bënn wala nga am problème bu bëñ rek yoo xam ne yow say bëñ maanaam foq wala damm dalee na jàpp yomb utal cox ak xobu xoos sàjjal xobu xoos bi rek ut xobu mbantemaara def ci ut tuuti cox def ci di ko patoo nga xool même bu dee yàlla ki yàlla natt nga am xetu gémmiñ moo ci gën a gaaw kay ma wax la tey benn secret bu gaaw jigéen ñi yàlla ñu am problème mu xetu gémmiñ cox moo ci gën a gaaw cox bii ginaar yi lekk maa la ko mayee tey cox dafay manque deret bu dee ci gémmiñ force mu génn li ma lay wax làmbatuwuma ko dama ko téye sama loxo nii kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax xob baa ngi noonu. jërëjëf macha allah kon nag xob baa ngi noonu moom ndax dina am doom ak bu fekkente ni am nay njëriñ moom itam. am na doom mais doomam boo ko booleeg doomu séng doomam am na ko mais doom bu xeeñ lay nekk maanaam xet bi du neex mais day xaw a ñuul bu dee doomu séng bi day xaw a jaune bu ñoragul. ñoom ñaar boo leen composé dañu am doole ci wàllu góor bi yàlla nattu cërëm yi dañuy nooy maanaam parfois doo gis ay xale yoo xam ne danañ judd mais seen cër yi duñ dëgër dañuy nooy maanaam xaw ma dañ leen tuddee xiibon wala feebar lay nekk fekk parfois ci deret bi lay nekk cuuraay boobu daf ci am doole parce que dafay renforcer cëru nit ki pour ferñeent yi ci nekkoon ndax màgg gi boleke wu mu dabale ko parce que dafa rax li rax la ñuy décanté mu jàll moo tax doom bi même bu dul côté boobu noonu yow mi yàlla natt nga bañ ñu liggéey sa tànk da ci amal doole mais su boobaa signal ngay jëli ji signal yaa gis benn rab àll ba koy sax ah da nga koy lakk ba mu nekk poudre nga jël doom bi saa ci kawam ut kuur yi ñuy dëbbee lakk ko boole la ñoom ñett boole ñoom ñett ba pare nga def ak àll am ànd
kulu munu kala mana def kilimini ñeenti uruf yëpp ak suuf muy kaw suuf ak xibla yi nga def sàngam ak sàngam def sa suuf tànk bu lay noonu di tibali tànk su muy tudd déggu gaaw a koy éliminer moo tax parfois nga dégg may wax yenn ñu jàpp ne maanaam xànju la wala jaayu fekk jaayu ma bàkkuwuma dama xam ne ñi fi nekk maa ngi ñoom du combat te commencé gu ma sax faj teg ci la lay xamal ne de combat nag da ngay dem nga xool 2 ans yi la ñuy réalisé ak 2 ans yi li doomi yaay Fatima ji réalisé kon bu ma ne la man ak ñoom du combat war nga ko gëm te commencé gu ma faj teg ci moo tax jamono bii li ma exploité ci mystiquement ci bagage koy boo tey njaboot sax yéen gisut li ma ci renforcer xamu ñu toll daf ma koo jaral ñaa la bañu ma ku ma sëdd ci gaalu xaj waaye bu lu ma nit rendi di nga tax rep ak deret moo tax boo ma neree rendi bu booy ba nga waaj ba pare waxin la déggin la laaj bañu ma dem ci bàmmeel ndax gudd fan nekkul ci at yu bari ni ñuy dépendre ci li nga réalisé mais bu ma la desee dong bala nga maa rendi di nga tax rep ak deret dama soxoor ci mystique te kafu ma ci foofu ma ci réew ma ci moo tax veille 72 heures li ma investir yëpp dama dem ba yàgg njaboot ne ma ëpp na waaw ne ma ëpp na de ndax ñetti fan yi nga tëj dong doy na sëkk bu ci doole weer leneen ma génn ñu renforcer buntu kër juróom benn samp yëpp ne ma may ñu lees ñu dem rek la carte gi nag da nga toog déglu ah lui qui dégage une odeur durant sa vie ça moom est pareil de données yi changé na bu yàgg. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi liñ ñu cëral ci waxtu day daanaka jeex na tàkk kon nag sëriñ bi dama ciy taftal actualité rek ñu yëkkati jotaay bi ba beneen damay ñëw ci mbiri capitaine Touré ku ne xam na ni dañu ko dàqoon ci poste ba nga xam ni ca la nekkoon ak yemu àndal yëpp ndax dafa am ay dëgg yu mu génne woon ñu wax ni dëgg yu kenn warta génne la ba tax ñu sàkkal ko pexe ca poste ba mu yoroon waaye moom day macha allah fi mu ne dafa mel ni bu ko teeloon a yëg ñu teel koo dàq ndax daal mbir yi soppeeku na bu baax a baax ci moom ndax poste yaa ngi ñëw xaalis yaa ngi ñëw ak itam yeneeni mbir yu nga xam ni amaana bu nekkoon ca poste ba ma nekkoon ba nëgëni yooyu du ko wuy si sëriñ bi nan nga jàngate ay mbiram. waa man nag su ma taxee woon position dinaa dellu rendre hommage suma borom ndax baat ban mooy tax mooy sun bu la atame atahabba bi dafa am buntu yoon bu la ko yàlla naree tëjal ubbil ah doo xam mais li yàlla di tracé ump na jàmm mooy baat bi wolof di wax ne yàlla bu rëddee nga supprimer mu rëddaat nga supprimer bala muy rëddaat yow lay supprimer ba noppi soog rëddaat te yii nga gis ci kanamam yeneen a ngi ñëw yu dul bokkut ak yii yaa mi ngi ñëwaat ci kanamam moo tax na jàpp ne nomination yàlla suñu borom moo ëpp doole bu nit te bu yàlla suma borom bi mi ngi ñëw kon nag shayatinahum rek incha allah yooyu wax xam naa ko de man ginaaru kenn mënu moom nomination nit c'est pas sûr yàlla du tëj bunt tëj rideau tëj fenêtre tëj porte yi mënu nekk moo tax yow nit bu si jéem a dugg moo tax la ma la waxoon ne problème mu Sénégal du problème mu njiit yi ñi la wër la mais fii njiit bu fi ñëw yéene bu sell nga am mais borom diplomatie yi gisuñu dara lu yónni yàlla seefa dund bi xeeñ su dee du ma ta wax. kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi la ñu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk sëriñ bi xanaa rek nga tàggoog askan wi ba beneen. sant bu baax sama njabootu bopp yi mu di sëtu yaay Fatima yi waaye di rendre hommage bu baax tamit ka tëdd ci bàmmeel ba yàlla na yàlla yokk leeram incha allah bàkk tey sargal rek Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla sama borom yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko ku mu am yàlla mucc
ku mu am yàlla na raw. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko Sababulu